fiila nu nekkoon bunu beye dunu ham nunu koy def amoo fo ko jaaye amoo ko yow sa kiris day yokku. Permettre ñu mëna liggéey normal gaal yi duñ dem geej normal ñun amatuñ son sax jeun ñen sax duñu ñëw parce que da nga ñëw tok ba ngon do am lo liggéey taxon na tamit ñu xawa soxé parce que fi bo fi duggé ñi fi ëpp ay wëf lañ ñu xamné sé dëkkat geej lañ yaakar tamit ñeneen ñooñu bu geej gi amul jeun dañuy son. Ku dem ba ci la ceeb bo yobbu sa kër sax tele ñu koy indil la ceeb indil la cay and indil la koy togg boole la ca paan boole la ca satala boole la ca looy raxaso ba la ngeen ñu indi loon jeex te yàlla dogal na indi waan ngeen leneen